mu nekk lu doy waar bu am ca département bu Thiès ca village ba ñuy wax Kër Malamine, gannaaw ba nga xamante ne démb ci guddi ca daara ci ab daara la ñeent bakkanu doomu aadama daal di rot muy ay xale gannaaw ab lakk-lakk bu métti bu fa daal di am ba tax nag jamono ji lay image yooyu ngeen di seen moom moo koy daal di firnde. Ñeent xale ñoo ñàkk seen bakkan ci ab daara ba nekk ca Kër Malamine bokk di ab village bu nekk ci département bu Thiès, gannaaw ba nga xamante ne nag jamono ji la rek Sénégal nemmeeku nañ fi li nga xam ne moom mooy ay jëë yuy daal di am rek ci biir réew mi gannaaw ba nga xamante ne ab l'accident ci li nga xamante ne rek moom mooy week-end bi ñu daal di génn waaye démb nag ci guddi ci guddi ajuma jàpp samedi ci la lakk-lakk bu métti boobu am ci ab daara ba nekk ca Kër Malamine daal di bokk ci li nga xamante ne rek moom mooy ci département bu Thiès. Ñeent taalibe ñoo ci ñàkk seen bakkan mu nekk ab mbir bu doy waar boo xamante ne rek daal dinay am ba tax nag li nga xamante ne rek moom mooy autorité yi boo sàgg noonu ñu ngi leen fay daal di xaarandi ndax lakk-lakk ba dafa daal di métti ci village bu Kër Malamine bokk ci département bu Thiès la mbir ma daal di amee ba tax nag ci li nga xamante ne rek moom moo daal di xew mu nekk ab jëye ab mbir bu doy waar. Ñeent taalibe ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci lakk-lakk ci ab daara boo xamante ne ma nga faree ci village ba nekk ca Kër Malamine.